ngay woote réunion may ñëw fii soo xamoon ni lii la du ma fi ñëw. man dafa am lu ma war a def. kenn ñu nangu ne boo demee fu nga jëm police moo lay jël si foofu yow nga ñëw te bopp bu rëy bii nag yow loolu man maa ngi dem man. yow bul dem taxawal kaay nii taxawal nii yow man gaaruma sa baay mais nga yàquloo ma lu nekk kii ñëw fi deful lu am fu la deful lu amul dara deful li loo xam bii nii tàngoor bii nii naaj bi tiim ñu. yow loo xam ci lu yàq ak xanaa nangu. boo ma koy ñëwee rek sa bee wala kii gën a xamul yow même faa xam naa am ak 100 000 keneen ko nangu waay yaa bàyyi seer kii de ber laay la sama waay naka yaa jàmm yaa jàmm to fi gàtt na te man sama am problème mu ndigg toogaay bi toogal rek boo ko mënee maanaam yaa ngi am jàmm yaa ngi jàmm baax ça va alhamdulilah yaa ngi am jàmm maa ngi sant yàlla waaw di waaye loolu du mooy ni nga mer ba léegi non meru ma sax meru yow ba nii laa mel ba nga fayee borom Jakarta ba léegi da ngay mer rek nii laa mel moo la leer ne li ma ko fayoon loolu rek laa loolu nga mer demi ni nga ko jox la day dara waxuma loolu de wuy ma waaw waxal man nag dama leen di tey benn programme te nag da ngaa mën a bañ te lii bu ko bañ suñu arrangement la ñun ñëpp dafa am benn waay bu ma gis jàkkaarloo kër moom nag daa nekkoon France léegi daa ñëw mu ne daa soxla mairie bi ma ne ko mairie bi doo ci mën a jot quartier bi lañ lay jox pour mu yor quartier Oh my God. Oh my God. Oh my God. pour mu yor quartier yor na xaalis am na oto bu rëy am na fili am nay jabar bu sali ba reer rek loolu nag laa doon laaj ba xam luy sa programme la kooku fu mu jógee France kanaa doo dégg France maa du waa ji may gis muy toog fii voilà dama yor vele bi borom daal di yor sole di yor sole borom daal yu guddi yooyu daal yu guddi yi mel ni tata loolu kooku loolu noo yoree xaalis nag daal yooyu ngay gis daal yi 8 millions la ko jël moo tax mu bon 8 millions moo tax mu bon 8 millions nga naan daa bon yow da ngaa yor loo yor yow Berlaye yaa ñu yem. yow bu xel googu il faut ñu jox Berlaye non Berlaye yaa ñu yem Berlaye yow nan ngay gisee seen nit boo xam ne yow xamoo ko da lay leer ne xamoo ko nga ne da nga koy jox seen nga ne da nga koy jox fii chef de quartier koñ mu yàqal ni suñu koñ boobu quartier di nga ko jox chef de quartier mu ko yor na non Berlaye yaa ñu yem nag Baye Dugur la ñu waxoon Baye Dugur yoru xat yoru daal léegi yow Baye Dugur yoru daal loo ko bëgg a fal chef de quartier nga koy fal chef de quartier lañ koy fal mairie bi ma ne ko doo ko mën a yor man d'accord ma maire bi du ko mën a yor non man d'accord ma ci chef de quartier d'accord ma ci maire président ak dara du doon dara tax dara man d'accord ma ci boo bañee ñëpp nango da ngay toog ñëpp nango dañ man maa ngi def yow sa xol bi bañ a ci nekk may ma xaar ma ñëw rek ñëwuma nag xam nga ay réunion xaw ma ñëwuma police lay jël si ñëwuma Cheikh du fort xam dama xam nga ñemewoo police jàll xam nga ñemewoo police dama boo ñëw police lay jël sa rasib lañu dak waaw jàll yaay raw Sidi Diop xam nga Sidi Diop lañ ko wotoon demal boo ñëw dañ lay wat demal rasi yi nga mel ni maam Njambaan xaaral ma ñëw dogal fii nga ñëw wala ñu waxtaan bi bopp bu rëy bi amul dara dëgg bopp waaw gars yi xam naa léegi ñu ñëw su ñëwee rek ñu nekk ci réunion ndax su gune xamuñ ko leen indi loolu tax ñuy def loolu ati ñoo leen mu gaaw balaa chef de quartier di ñëw toogal yow man nga bañ ma la toogal sa daal yi doo ko yóbbu nii côté bi doo ko yóbbu côté bi maa tay si waaye ñëwal nii yow xaama bu ne koo ci war ak muy ajum kii yam lu na mu def di yëngali ginnaaw toogal la may xoole toogal rek toogal nii xam nga looy zone lan la nga mel ni arbitre togo bi sa yoon nekku bul yàlla jigéen ñi boo jëm si jigéen du bàyyi bëgg jigéen yaram bu bon yow mbër xamal la ñu yow mbër yaa ngi may gaañ mbër wàccal si lan la yow teel ak jigéen maa tay toog leen rek yow sama kanam bu ma baaree ngelaw bëgg jigéen waaw bu ma baaree ngelaw bi ñoom ñaar
Era saw jigéen moo lay dundal ma xaaj waaye ana kii Seex moom ana Seex gisuñu ko gisoo Seex yow kenn gisul Seex ah Seex moom nit la war sa nit kooku mu gaaw waay yow lay laaj ko waay Seex moom ci lu mu nekk war nga yem nag war nga yem de xool ñu bëri kii bi rase mel ni bernde yi tubaay yi ñu bàyyi de ñëw toog fii. chef de quartier léegi mu yegg toog leen nii bu ñëwee ma réglé leen dafa yàgg torop nag ni ñuy dem da xam yeneen yitte yi mu war a rek waaw man mii daa ma waral yeneen yitte yi mu war a rek dañoo nekk nekk dañoo rek yow rek. waaw kii waaw kii joome amul dina amul tey dama ngeen teg seen mais jëm kii moom lan la yow waa kii sama yow yaa jongo ma koy déglu leen ma laaj. yére bi 2 millions la yére bi 2 millions la déglu leen ma laaj kii waaye ku la habillé. yow ko la bi ay dama la ne tawal la ba fay na la rek. man non chef de quartier yaa ko fi indi kay yaa ko fi indi da ngay jéem a dem utal seen mu ñëw chef de quartier waxtaan ak ñoom indi defal lu gaaw maa ngi defal lu gaaw adama indi la seen mais kii moo jongo ma kay yaa jongo ma li ko jongo ma lan la chef de quartier bi moom chef de quartier jongo ma man lan nag damaa jaaxle nag man neex lay seet ma chef de xanaa mooy ñëw kenn gisul la rek mais defal lu gaaw quoi comment ça c'est midi couleur ma tey c'est midi couleur bëri na mais bu ma capal affaire bi dégg nga nekkuma ci yooyu noonu mais ni géwél bi di kàcc xam nga nag maa ngi toog noppi boobu ba léegi nag boo ma si naree dépassé nag léegi mu demee neneen yaa may dégg seen wax ji day bëgg a bëri seen wax day bëgg toog leen rek ñu xam lan la lan moo ñu fi indi tey lan ak lan la da ngeen di toog di dégloonte chef de quartier am sel yow moom seytaane nga yow per laay seen yoon nekk seytaane nga man li ma lay indi yow kenn waxu la dëgg yow mais seytaane nga baabu seytaane nga dañ leen toog déglu ko ñu xool lan lay wax. li ma lay indi seen njëriñ yow baabu seytaane nga fii amoo foo toog di nga toog si suuf may leen ma toog may ma si suuf ngay toog yow baabu seytaane nga du ma sama yaram de ah kii war a toog la boobu chef de quartier nag tey laa leen indil yow ngeen xam nga kii dafa béy ko France waaye amul lenn lu mu def fii ci réew mi ndax en formalité doon ne France kii kay moom moo jaaxal moom mi di gëlëram yu bëri ñu déglu lan la ñuy wax lan lay wax fan la jëm déglu waxal fenn yow kii bu dégloo tamit yow di nga dem ba si yàgg dootoo déglu ndax yaa gën a réew ñëpp yow kii dama lay wax rek ay defal booy bi nang dama gañ yow si dama gañ defal booy bi nang bëgg a bëri biir yu bëri déglu la rek chef de quartier bi dama ko bëgg fal pour mu yor koñ bi koñ bi dafa manqué ku ko yor bu ne yaa mën a yor koñ bi saar gi ñoom ci ginnaaw camion yi laa leen di gis ñii ci car rapide fu ne la ñu def yow yaa yóbbu gune yi fu ne xanaa si ruq oto mbala di laaj nga tey moo ñëw kuul booy géwél bee moom bu suyee ba pare booy am nañ ko bu yoree xaalis day def musique tooxi doona leen yow doo wax luñ fi indi. loolu nag laa bëgg nga yokk koñ bi nii nga yokk leen jom nga yoral ma koñ bi tàggatal ma gone mais ñoom est-ce que am na ñoo xamante ne ni fii nu ma ñëwee fii ci quartier bi am na ñoo xamante ne ni nanguwuñu mais am na ñoo xamante waa ñun ñoo la falul nga naan nanguwuñ non am na ñu naan dañ kaa falul nga naan nanguwuñ yow suñu ndekki rek yow suñu ndekki rek mënoo ko yor faluñu ko yow xam nga kii lu ma koy def yow kii suñu ndekki rek mënu ko yor yow kii ñun ñu ndekkee rek yow mënoo ko jël nga ne yow sa ñu couleur yu bëri yow sa ndékke loo bëgg loo bëgg ci ndékke man 15 kilos mënu laay ndekkee mën naa kaa yokk yow mënoo ma yor Ma ne bari na nag. maa mën a yor yow mën laa yor ko ëpp ba ma jéem a 15 kilos muru man sama reer da nga war a man ñaari boolu cere laay lekk reer yow lay waxal ci yow lay waxal lu sa xalaat ci lii xaw ma ci xalaat ah am sa xalaat faluñu ko maanaam ñoo ko falul déglu man maay wax déglu yow day ñoo yow dum la man yow la yow man ñàkk fay da nga yow jàmm laa ngi Oh my God. yow nag ngay goree ci Oh my God. yow laa wax Oh my God. kenn xamul ci fan la jógee Oh my God. nga ne moom nga bëgg France la jógee gën a yow ñëw di gën a defar ni sax ay million bi moom tànka bi weex suñu tànka bi weex lii dafa am fi jamul fii tànka bi weex yi bi mesere yi di ka jaay ma dikka ñaar moom ko solee ba léegi kenn soratul yére bi benn yére bu waxaatee suba la mu ko jaroon 2 millions
nga yàquloo ma samay activité ma ñëw nga may wax ay Dara yore. man mi ñëw kii di fen mu naan ay bu ma ko wasaata dinaa la ko ba xaw ma ñi yàquloo suñu activité yi ñu war a def yëpp ñu fexe ko ndax yow nga 100 000 yoo xam ne ci yow la jëm man mi ñëw fii ngay woote réunion may ñëw fii soo xamoon ni lii la moo fi ñëw man dafa am lu ma war a def boo demee fu nga jëm police moo lay jël si foofu yow nga ñëw te bopp bu rëy bii nag kenn loolu man de maa ngi dem man yow bul dem tey fii taxawal gaay nii taxawal nii yow man gaaruma sa baay gaaruma sa baay mais nga yàquloo ma lu nekk kii ñëw fi deful lu am fu la Kii deful waxuma amul dara la wax. def li loo bii nii tàngoor bii nii naaj bi tiim ñu yow loo xam ci ak yow beer bi xanaa nangu boo ma kee ñi rek sa beer wali la kii gën a xam yow moom faa xam naa am ak 100 000 keneen ko nangu asuma ana keneen ko nangu keneen ko nangu Man sax nangu naa. Man nangu naa ànd ak borom bi. Nangu naa. am nga 100 000 yow nangu naa ah 200 000 yow 200 000 ana kanay ñëw alal jébbalu naa Nangu na ñun. duudu bul ñàkk sens alal bu leen nangu bu kenn duggaat bu kenn duggaat 100 000 yoo xam ne yow da koo kontoon pour yow yow nga bàyyi sa xel ma lay wax xama nangu nga am de alal bu mu la jaral songor yàbbi di ko lekkaat asko du ko tere gore dañu war a ñoo tey. maanaam bi ma woy yaa tax ma woy ko man alal jaral ma sama ngor fekkee yow sa alal boobu bugguma sa tun ko tàng doo gaaw a yor demal nga mel ni lëju mel ni sama maam jógee chef de quartier comme que gars yëpp nangu nañ Waaw ñun nangu nañ. ñi toog fi yëpp nangu nañ ne yow war nga mën a nangu jël de nangu de nangu Kon na nangu ba ci dem leen. jogal ani famille yi jogal dem ani famille yi jogal 100 000 Jugal jugal ani jugal. bu koy nag bu ma Jugal dem. après rek avant la ñu dem 100 000 man la koy jox ma tànn léegi jox na la ko ku ni nangu foofu mu dem léegi nag yow yaa des il faut nga yor responsable du koñ responsabilité naa ko yàgg avant ma ñëw kon jeex na li ngeen gis yéen a ko dégg mbër moom xam naa tey combat taxaw na ba pare Waaw ngay saa sama combat taxaw. soxla naa ko Oh my god. dinaa la jox 5 millions waaw pour ma séddale leen ko waaw dégg ngeen jóg leen dem xam ngeen ne yor ngeen xaalis ba pare xam ngeen ne Neex naa dégg yow. dinañ gisee Neex naa dégg. da ngeen gis yow am nga chance jébbalu naa dégg nga jébbalu naa nee na da ngeen gis sa loxo yi yaa may gaañ Neex naa dégg yow. dank rek ay dem leen xam naa ne am ngeen wërsëg de yow nag chef de quartier tey jii laay wax dafa ndànk rek déglu ma rek xaalis bi sama loxo nga koy teg maa leen koy séddale waaw waaw dama bëgg jigéen nag yow yoragoo ko ñu soxla jigéen doo bàyyi yor si loolu après waaye bañ rek li ñuy rek la nga doog a dem jigéen chef de quartier bu yàqal sa bopp kañ après nga ñëw sama kër ma jox la ko léegi sa tuba ci def ko daa demee côté demal demal nag demal wàññi daa demee côté demal mais loolu la waaw baax na man maa ngi dem nga mel ni dina jóg ni jógat mu nekk kaxoon xool ko mel ni sax na dem ñibbi waaw demal rek tuba ci nag daa demee côté de nga changé ko bu yàggoo ay jaw dañ ko réglé dana nga jox xaalis ma jël ko booy bu léegi ni mën a ñëw waaw presque loolu jox xaalis nga ne lan waaw nag man ak yow xam nga dama yow sa góor ngay xama sa fetal nga yaakaar xama loolu faaruma la man maa ngi pour wax